juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru marax yi li ci gën a fës te ñu nam ko jukki rek verdict ñeel wàllum procès Sweet Beauté njiital Pastef ñu tëj ko lu toll ci ñaari ati kaso naka noonu Ndeye Khady Ndiaye di ngeen dégg ci biir xibaar yi ñuy lay Adji Sarr naka noonu ñuy layal Ousmane Sonko. bi bile verdict daanoo nag ñi ci ëpp ci ndaw ñi rawatina ñi nekk ci diwaan bu ndakaaru ay affrontement maanaam jàppante yu metti lañu nemmeeku ci diwaan yu bëri fii ci ndakaaru ci jooju jamono ñett ñi fi nekkoon njiital jëwriñ ci gouvernement bu Sénégal li ñuy sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall rek mooy mu def kéemtalaay kàttanam ba dal dellu ci waat ci réew bu Sénégal comme niñ ko nawee ci wàllum démocratie. leneen ci ay ponk Aliou Cissé mi tàggat gaynde yu Sénégal nag dina fësal liste bi maanaam joueurs yi war a jongante seen digg ak Bénin ñeel wàllum élimination CAN 2023 naka noonu match xaritoo bi nga xamante ni dina dox seen digg ak Brésil mbokk yi lii lépp ab tënk la bu ngeen taaxeerloo tuuti ñu yaatal. dal leen ak jàmm ci biir xibaar yi ni leen ko doon junjee ca bopp ba rek lañ koy dooree li nga xamante ne nag moo di verdict jëm ci procès Sweet Beauté njiital Pastef ñu daan ko lu toll ci ñaari atu kaso maka noonu ki nga xamante ni moo di Ndeye Khady Ndiaye ma yoroon salon Sweet Beauté waaye nag li la di tuumay sàkku ak wàllum menace de mort dañ ko laa di rek tegg ci ndoddu leader bu Pastef Ibrahima Mansali dikkal nañu ci lu ñu mel ñu teewlu ko. Ousmane Sonko di opposant daal di déclaré candidature am ci élection présidentielle 2024 ñi daal di koy topp viol ak menace de mort répétitif ci Adji Sarr te jilee ci palais de justice bu Ndakaaru dogal bi daal di wadd condamné ñaari at kaso kii di Ousmane Sonko 600 000 francs CFA ci amende. Ousmane Sonko bokk na ci liñ koy toppee incitation à la débauche par corruption de la jeunesse ginnaaw bi nga xamante ne dañuy daal di requalifié waat fii viol répétitif ak menace de mort daanaka kenn toppewutu ko dara ci loolu ci fàttali parquet bi mbëbëtam moo nekkoon ñi daal di tëj Ousmane Sonko ci lu toll fukki at kaso ci viol wala sax juróomi at kaso ci corruption de la jeunesse. Ndeye Khady Ndiaye nekkoon patronne bu Adji Sarr mi moom salon de massage boobule moom itam ñi daal di koy tëj ci lu tollu ñaari at kaso ak 600 000 francs CFA d'amende moom itam ñi daal di koy acquitté diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs et complicité de viol. Ndeye Khady Ndiaye ñu koy toppee incitation à la débauche chef d'accusation yi nga xamante ni toppewutuñ ko yu mel ni délit de diffusion d'images contraires aux bonnes mœurs et complicité de viol. ginnaaw verdict boobule sax Ndeye Khady Ndiaye ci noonu la daal di dugg otom ñibbi ka xam tey jëlee ci suba gi leader bu Pastef di Ousmane Sonko daanaka effectué wu le déplacement ci tribunal bu Dakar ay avocat mu ñoo ko daal di teewal ci boobule ndaje ci beneen wàll wa partie civile bi Adji Sarr ak ay avocat ñoom daanaka ñu ngi ci biir palais boobule ci biir bar bi affaire Sweet Beauté daal di yàgg lool presque 3 ans mu daal di jur dégâts matériels au champ station Total Dakar Dem Dikk yu bëri ñu daal di leen lakk te fukk ak juróom ñaari nit daal di cee ñàkk seen bakkan ak condamnation bile Ousmane Sonko mi jiite parti bile di Pastef nekk itam maire bu Ziguinchor daal di ñàkk éligibilité am maanaam ci élection présidentielle yi 2024 mu ne cee bokk sauf changement de code électoral xanaa kay ak dialogue national bile xëy na yaakaar mën na am. bi bile verdict daanoo rek ñi nga xamante ne nag ñooy layal Adji Sarr yéen nañ yàbbi ci li ni mel Me El Hadji Diouf nag xam ne na bu baax a baax bile verdict nag dëppoo na ak liñ doon sàkku rek waaye liñ bëggoon rek mooy mu gën a dis ci ndodd leader bu Pastef di Ousmane Sonko. moom mi la di xam ne fukki at wala ñaar fukki atu kaso lañ bëggoon rek Me El Hadji Diouf àdduna ci micro ñu yebaloon ca palais de justice ñu teewlu ko. li leen wane tey li ñëpp foogoon du am mooy ñaf ci kaso bi Ousmane Sonko am na mooy ñaari at yoo xam ne daf ko war a tëdd du sursis de ñaari at yu mat sëkk yu war a nalaw hôtel 0 étoile bii bu Rebeuss pour ñun ñu doon nekk minimum 10 ans wala 20 ans wala 15 ans donc ñun kontaan nañ ne kontaan bi des na. ndax ba ñu doon kontaan ñu jox ñu li ñu laaj yëpp mooy wane ni ñu yeggee ci ñun lu tax ñu war a tëj Ousmane Sonko fukki at wala ñaar fukki at ndax yoon loolu la wax waaye nag dañ ko indi ci corruption de la jeunesse mooy yegg ci xale boo xam ne ci xale waayam ci ñàkk dooleem nga abusé ba mën a tëdd ak moom kon loolu
kon la Adji Sarr waxoon en partie nangul nañ ko dañ tey mbégte bu rëy mooy Ousmane Sonko dafa gëm la woon Sénégal yi dafa am doole ba tax bi ko war a au tribunal dëkk bi di bëgg a toj muy yàq dëkk bi di taalu dëkk bi bëgg a jaay doole juge yi di leen intimider di leen saaga moom Ousmane Sonko ba ñëpp demoon nañ ma foog ni kenn ñemewul àtte Ousmane Sonko mu sell mi tey tribunal war na ni Ousmane Sonko sellul na tëj na ko ñaari at yoo xam dafa ne ko am na loo seeg ak xale bu jigéen boo xam ni da nga ko jaay doole ginnaaw mu tëj ko ñaari at yu war a tëdd fii ci kaso bii jege bii ku ñëwoon bu ñu ko tëjee dëkk bi tàkk yoon am fit tëj ko mu war a fay 600 000 francs amende ëlbatiku rekati ñaar fukki millions moo ngi Ndeye Khady Ndiaye ñu jox ko ndàmpaay solidairement à Adji Raby Sarr kon ku deful dara doo tëdd ñaari at ku deful dara doo fay ñaar fukki millions kon tey am nañ ndam lu rëy a rëy waaye ndam li mënoon naa gën a rëy nag. ca tribunal bu Ndakaaru la ñuy desandi ba léegi ñi nga xamante ne ñooy layal Ousmane Sonko ñoom teewoon nañ ca boobule verdict kenn ci ñoom di maître Ousseynou Ngom moom nag xam na ne ñoom nag li ñuy xaar rek mooy comme dindi nañ tuumayl Sàkko ak li nga xamante ni moo di menace de mort complot bi ñu doon wax rek boobule dossier ñu ubbi ko ngir leeral ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ca ginnaaw boobule mbir ñu teewlu ay kàddoom. procédure bu amee foo xam ne dafa toll dafay baax nga taxaw ànd ak dal. waaye bu ñu ñëwee ba si càppandaw ba atte bi jub dafay baax nag ñu laal fa muy méttee te fa muy méttee mooy tooñ moo am si kaw Ousmane Sonko ndax mbirum viol bi ñuy wax amul mbirum menace de mort bi ñuy wax amul te loolu du Ousmane Sonko ko maa ngi rappelé ne bañ koy atte teewul ça veut dire que ne argument yi mu yoroon dossier yi mu waroon indi jébbal ko askan bi ñu gis ko loolu yëpp def ko. te malgré tout juge bi si boppam nee na viol amul menace de mort amul donc dafa nekk lu doy waar loo xam ne tey lañ ko mën a naqarlu tey lañ ko mën a jooy. décision bi nga xam ne juge bi rend na ko infraction bi nga xam ne moom la retenir si Ousmane Sonko bokk mooy corruption de la jeunesse. may rappeler ne kayit bi nga xam ne juge d'instruction moo saytu woon dossier bi jébbal ko chambre criminelle pour mu atte Ousmane Sonko corruption de la jeunesse boobu nekku si dafay baax tamit ñu leeral ko. corruption de la jeunesse bi si jour biñ koy atte la ko procureur génnee teg ko si table bi ñun débattruñ si parce que fekkewuñu waaye buñ si débattroon dañu leen leeral askan bi ne leen corruption de mineur de la jeunesse boobu waxi caaxaan la waxi tappale la ndax corruption de la jeunesse ñoom jënuñu ñu ko xam mënuñu ko toppee atte ko Ousmane Sonko ndax corruption de la jeunesse mook li ñuy wax incitation à la débauche mook li ñuy wax proxénétisme ñoo bokk cas. corruption de la jeunesse te jaarale wuñ ko ci anam yi ñu ko war a jaarale donc baaxul mais même bu doon sax def nañ ko mënuñu toppee Ousmane Sonko. am nañ dëgg ci ñoom léegi nag li des ba des chacun assumera ses responsabilités maanaam ku nekk la nga sa doon da nga ko assumer ba mu mat sëkk te ñu nag dina leen topp duñ leen bàyyi. pour ñëpp ñi nga xam ne dañoo laale woon ci mbir bi. dañ leen doon toppee pour complot loolu réaffirmé nañ ko ba ñu demee ci juge d'instruction bi. képp ku ci laalee dinañ la topp képp ku ci takk dinañ la topp te lum ci jar nag dinañ ko def. askan wi nag rawatina ndaw ñi bi boobu les verdict daanoo rek ñoom daal dinañu jóg rek ngir wane seen ab naqar ñoom nag ay jàppante yu metti moo dox seen digg ak ñi nga xamante ñoo di takk der yi fële ca université Cheikh Anta Diop moom dañu song rek faculté des droits naka noonu CESTI ba taal fa ay bis yu bari lu toll ci fukki bis nag ñu mën ko wàññ ca boobule diwaan yooyu leen ndaw sax baare yenn ci route nationale yi rawatina fële ca diwaan bu Rufisque naka noonu autoroute à péage bi économie sénégalaise bi nag nekk au ralenti li ko waral nag mooy ay magasin yu bëri ni ki tey nag ubbiwuñu seen ay porte dañuy àddu wax li ci xewoon ni ki démb ca HLM Grand Yoff ki ñu jàpp ne rek moo daal di soxo benn manifestant moom mi lee bëggoon aar boppam ca manifestant yi nga xamante nag dañoo doon songu rek ab immeuble bi nga xamante ne nag dañuy njort ne ab magistrat moo fa daal di dëkk pistolet automatique lañ jàpp ne moom moo def li ni mel Cheikh Tidiane Thiam indil nañu ay leeral ci boobule mbir. police bu Grand Yoff jot nañoo teg loxo waa ji tiire woon ab belu fetal ci jàmmarloo yi amoon démb ci HLM Grand Yoff waa ji di wuyoo ci turu AKM ab pistolet la génnee daal di tiire jëm ci manifestant yi nga xam ne
dañoo jubali woon ci ab immeuble bu kenn ci magistrat yi dëkkee pour taal. Ibrahima Ndong di ab ndaw bu am lu tolloog ñaar fukki at ak juróom-ñeent mënoon na faa ñàkk bakkanam ginnaaw bi mu dékkoo balu fetal bi jógee ci locataire bi doon aar boppam. réewum Sénégal nekk ci ay guddi yu bët setagul jamono yi ndax politique nemmeeku nañ fi ay jafe-jafe yu bari yu ci mel ni ay attaques jëm ci politiciens yi ak ay yàqu-yàqu jëm ci wàllum infrastructure. ci lu yàggul dara jot nañoo taal ay bus Dakar Dem Dikk yu bari fii ci Dakar teg ci ay këru politiciens yu ñu attaqué moo xam ñu bokkee ci nguur gi wala ci kujje gi. lu wees loolu police ak gendarmerie jot nañoo teg loxo lu bari ci ay ndaw ak ay activistes politiques. njiital Pastef bi di Ousmane Sonko ñu jàppoon ci dimanche ji yóbbu këram cité kër góor gi daal di koy def résidence surveillée jur na ay jàmmarloo yu bari ci réew mi diggante ndaw yi ak takk der yi. dialogue di peuple bi nga xamante nag waa F24 bëggoon nañ ko amal rek ni ki démb ci wetu dialogue national bi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall mu ngi ko doon lancé rek fële ca palais de la république. ñoom nag di waa F24 seen dialogue di peuple bi rek bu ñu sukkandikoo ci préfet bu Ndakaaru moom nag xalafa wax na rek jotul benn déclaration maanaam këyit ba nga xamante ni dina wane ne ñoom ñu ngi sàkku amal ab rassemblement ba tax moom rek mu daal di wax rek aaye amu fi waaye nag dañ ko sax daal di yëgalul doon nag loolu lay mënta am. loolu nag la indi comme argument ci ñàkk bi mu ñàkk ndogal rek boobu lay rassemblement di dialogue di peuple bi waa F24 namoon a amal ni ki démb ci àllarba ji. Birame Souleye Diop nag yoon tegg na ko loxo niki tey ci suba gi moom mi la di njiital groupe parlementaire Yewwi Askan Wi nag dañ ko tegoon loxo rek niki démb fële ca cité kër góor gi ginnaaw moom ak ay ñoñam yu bokk ca F24 rek bi ñu waxee ne dañuy jëli ki la di Ousmane Sonko di leader bu Pastef ngir mu ñëw ca dialogue di peuple bi ñu doon bëggoon a amal ci diwaan bu Ndakaaru. takk der yi nag ñoo ko gàntaloon rek ngir mu dugg ci makkaanu Ousmane Sonko ci noonu rek lañ ko daal di jëlee yóbbu ko fi nga xamante ni moo di seen ay makkaan bi ginnaaw gi nag ni ki tey si suba lañ ko daal di bàyyi rek ngir mu demaat ci ab libertéem ci jamono joo xamante ne nag ñi la di député yi ñu ngi leen di woo rek ci ab séance plénière ci tey ci alxames ji. leneen ci ay xibaar ñett ñu fi jot a nekk nag njiital jëwriñ fii ci réew bu Sénégal di Mamadou Lamine Loum Abdoul Mbaye ak Aminata Touré ñoom nag ñoo daal di sàkku rek ci njiitu réew mi Macky Sall daal di ko interpellé ci ab lettre bi ñu bind juróom-ñaari fan ci weeru mars atum 2023 bi ñu nekk ngir rek mu sàmmante ak jàmm ji ak dal bi nga xamante ni dañ ko bàyyil ci réew bu Sénégal ba bu muy joxe réew bi ñoom ñi le sax di wax ba léegi ne jàmm googu ak dal gi ak démocratie bi nga xamante ni nag àdduna wërngël képp nawe nañ ko Sénégal na fexe moom bu njiitu réew mi Macky Sall ba bu mu nax saay ci ab ayam ñoom ñi le sax di ko wax ne rek mu sàmmante kaddu yi nga xamante ni waxoon na ko ne rek du samp ndëndam ci atum 2024 ngir yootu ñetteelu mandaam. ñu àddu wax ci leneen institut africain de finance islamique ak lëkkaloo bi mu war a amal ak suivi du plan Sénégal émergent ñoom nag dinañ amal juróom-ñetteelu bëccëg bu forum international jëm ci wàllum finance islamique ñeel Afrique sowu jant fukki fan ak ñaar ak fukki fan ak ñett ci weeru juin bi ñu nekk. temu ren bi nag ñu dippeekoo njëriñ yi financement islamique mën a jural secteur bu énergie pétrole ak gaz ak yeneen énergie renouvelable ak sax naka la Afrique sowu jant mën a def ba moom boppam ci wàllum souveraineté alimentaire maanaam lépp la nga xamante ni dañ koy jëfandikoo ñu koy béyee fii ci Afrique sowu jant. réew bu Côte d'Ivoire nag la ñu tabb def ko invité d'honneur ci bile forum waaye nag yeneen réew yu nekk ci diwaan bu Afrique dina ñëw yu ci mel ni Mauritanie Gambie ak sax Guinée Bissau. njaruñu bile ndaje nag dina daal di rek lëkkale ñi nga xamante ñoo yëngu ci bile secteur nekk ci wàllum privé bi ak sax ñi nekk ci wàllum public bi ba fexe naka la ñuy def ba réew yi nga xamante nag dina nekk ay producteur de pétrole ci atum 2023 mën a boole seen ay doole ci boobule secteur gaz ak pétrole ngir rek Afrique sowu jant mën ci gis boppam bu baax a baax. ñu wax ci xibaaru tàggat yaram ki tàggat gaynde yu Sénégal nag Aliou Cissé dina fësal ab listam suba ci ajuma ji bu fukki waxtu ci suba daal di jotee rek ngir jongante bi ñu war a amal seen digg ak Bénin ñeer juróomeelu bëccëg bu qualification
Coupe d'Afrique des Nations bi 2023 bi ñu war a amal ci réew bu Côte d'Ivoire janvier jàpp février gaynde yu Sénégal yi nag ñoom jot nañu qualifié ca boobu leen mbir to ñaari bëccëg rek des seen digg ak benn nag dañ ko amal fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru juin bi ñu nekk naka noonu yooyu lay gaynde ñu nar a woo sax ñoo fas yéene jongante match xarito bi ñu war a amal ak Brésil bu Neymar boobu lay jongante nag ñu war ko amal ñaar fukki fan ci weeru juin bi ñu nekk ca réew bu Portugal la ñuy fubale nag boobu match xarito gaynde yu Sénégal yi Aliou Cissé nara woon ni ki ëllëg nag ca boobule liste dinañ tàmbal seen rassemblement juróom-ñaari fan ci weeru juin bi ñu nekk.